வாச்சங்க எங்க மொக்கியா ஃபைட் மேர் மதீனே மேரோ bismillahir rahmanir rahim a'udhu billahi minash shaitanir rajim la hawla wala quwwata illa billahi al-ali azim ginaaw biñu santate yalla julleti ci sayidina limamu sangu sangay di ñaanal khalifam bi ka fi togal muy sayidina elhadj baye abdullahi ñuy ñaan mu yagg fi lol te wer di ñaanal ahlu bayti rasul jamm ak wer diko ñaanal bepp saaba sayidina limamu bu goor bu jigen bu mag bu ndaw ci bir senegal ak bitim rew di nuyuit bepp julitu yalla nak nima koy waxe bepp tariixa bu nek senegal ñuy ñaanal kilifa diine yi kilifa aada yi yalla yok sen xewal di ñaan soppe yi xarit yi am di jammay ñuy ñaan yalla defal ñepp xewal di wax ni bu ngeen gisee li xamni amna luy waji ñew lolu moy lan moy sargal serif abdullahi diko delo njikol diko ñaanal alassane mu yagg fi lol te wer alassane ñu diko sargal le 25 novembre bi fi ci cambérène ci eutu mbayen 2 bi fassiyene ki and ak nak djultu yalla yeb limay wax rek ndax seigne ablaye ñepp la ku nekk xaj nga ci ndax seigne ablaye geej la alassane ñepp ñoko mom du layen rek mouride tidiane khadir ñassene cene ba ñu ngi leen di wo ci bis bi seigne ablaye ñepp la fassiyene ki nak bok ak djultu yalla yeb buñu xeye inshallah dinañ wacce kamil ñaanale ko mom ak khalifa diine yim jamonontel di ci ñaanal rew mi ak adina bi yeb buñu xewlo inshallah ba 5 heures ci ngone buñu julli takusan ba paré dinañ démarrer programme bi inshallah fassiyene tudda yalla rek fassiyene xaar gan yalla yi fassiyene ko bok ak ñom fi ki nga xamné nak moy jité mbir mi di modérateur bi muy Serif Idrissa Thiawlay ñuy ñaan mu yagg fi lool alassane té wër té yagg ka téwé ak ñun ndax ren moy fukki at yaakarna ñukoy def kon nak ñuy ci wo bép julitu yalla ku dégg annonce bi rek nga xamné moy sa oté ndax manuma égg fép lay Mamadou Makhtar té amna yéné bok ak mbir mi julitu yalla yépp kon ku dégg annonce bi té gisso xujje nga dégg ko rek té nga sop xujje nga bëgg diiné ji di wax asadu an la ilaha illallah asadu anna muhammadur rasulullah so déggé communiqué bi mom moy sa oté ñu leen di wola 25 novembre fi ci mbayen 2 di wax ni bismillah Mamadou Makhtar dañu ko and ak njabotou Serif Abdoulaye gep muy bayyi di bajjen yi di dom yi bép ahlu bayti rasul ndax luñu def ci Seigne Ibrahim rek ñom lañ koy défal lay makhtar di wax ne yit ñu ngi ci wo ñi nga xam dañ ko daan bokk ak ñom muy wa bitim rew Italie France Espagne États-Unis Canada Angleterre Espagne ba Allemagne bayyi wuñu ken ñu ngi wo ñepp ci bisu Serif Abdoulaye bi fassiyene ko bokk ak ñom muy diaspora bi di wo yit bép daaira layen bu nekk Sénégal ni ma koy waxe mbir mi seen mbir la ñu ngi leen di wo wa Cambéré nak lay Mamadou Makhtar ala rawati ñom parce que ñom ñoy dalal gani wa Cambéré ñom ñoo mom bis bi ñoy dalal gan yi ci goor jigen mak ak ndaw ku dégg communiqué bi rek nga xamni lolu moy so hôtel lay Makhtar amna nak ak ay parents amna aussi ay marraine ñi nga xamni dañu ko bokk ak ñom mais manuma lim ñep mais Ablaye Fall mi nga xamni dañu bokk li ñuy yëngu lay Mamadou Makhtar ak Adidia ki nekk marraine ki nekk parent ñom ñoo yobale ñima tuddul ñep ndax buma dé lim ñep fi lay tok ndax dañ ko yagg bokk ak ñun ñu comprendre ma ci lolu di wax ni lay Mamadou Makhtar li bass mbay ngalay yalna yalla yokki leram ak mam abdou
ndax dañu fassiyene rendre len ci hommage ñaanal len ndax ño bokkon li ñuy def ni ñun ak ñom ñoko bokkon tay ñu jitu ñu ñuy ñaan yalla yok seen leer fassiyene len ci ñaanal ku gis nak ñima togal ni muy jam yalla yi tedde yi epp nañu li mais ñom ñu and ak man ñu def communiqué bi lay mamadou makhta ci jigen ñe goor ni di len sante wa salatu wa salam ala rasulullah baye abdullahi jarna way sa baye di nabilay sama am bi mursalun ay abo kula way rawana ni tube asrifo baye abdullahi ñu kay mengal du sen ma Bye, Abdoulaye. We dem tepee.